وسرت برب العرش ذي الجود والعافية. bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki jul ji rawatina mbokki taalibe yi ndigal ba wootu ji Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér jaar ci rakam ji tedd ji di sëriñ si Ahmadou Mbacké xalifa sëriñ Touba sëriñ Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér moo ko ay rakam ndigal li mooy lan mooy bisub xasida boo xamante ni Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké woote na ko mu dara doon kañ niki àllarba dëppoog fukki fan ak benn ci weeru ut wi ñu nekk mën naa nekk itam benn fan ci weeru muharram wala ñaari fan waaye bis boobu nag di bisub xasida boo xamante ni Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké digal na bépp jullit rawatina bépp talibé fa nga mën a nekk ci kër sëriñ Touba yi ñi mën ko faa dundale waaye rawatina nag fii ci Touba loolu tax na sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké digal li wàcc ci moom mu daal di koy digal mboolem ñi nga xamante ni mooy dongay tarbiya yi jaar ci sunu jëwriñ sëriñ Saliou Sall ak rakkam ji nga xamante ni mooy sëriñ Cheikh Dieng nga xam ne naka jekk bu màggal jubsee mu ànd ak équipe am taxawu ci màggal gi biir kër sëriñ Saliou Mbacké ak it gàmmu gi kooku it bu dikkee daan ñu fa fekk incha allah ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal ñuy bàyyiloo xel mboolem ñi nga xam ne ñooy ñëw ci donga yi nañ xam ne 7 heures ci suba muy àllarba dana fekk ñëpp teew fa incha allah taala ñu lal basang yi tàmbali njàngum xasida mi kon nag képp ki ñëw na nga indaale xasida loo ci maam nag indaale ko ngir ñu mën koo barkeeloo ci biir kër gi kees gi ñu nekk itam boo duggee ñaareelu kees gi gën nañ koo xamee ci keesu Moussa Sarr wala ñenn ñi xam ko ci keesu sëñ Madiaye Jong mi nga xam ne mooy mbaarum sëñ Madiaye Jong loolu itam xamee nañ ko ci kon bis baa ngi noonu sëriñ Cheikh Dieng itam ku ñëw da nga ko fekk lépp loo xam ne tàbbal ko ci liggéey bi dan la ko ci defal am na Wave am na it Orange Money 77 614 35 05 bis baa ngi noonu mbokki dong yi xam ngeen numéro bi min ngeen ko itam ci jëwriñ ji di sëriñ Cheikh Dieng xam ngeen itam ab liggéeyam ak pas-pasam ci ndigal la ki nga xam ne itam mooy sunu jëwriñ ñëpp muy sëriñ Saliou Sall kon mbooleem dongay tarbiya yi ñi amuk jot mën nañu ñëw ci barab boobee di kër sëriñ Saliou noonu it dañ koy dindale itam ci yeneen di barab ci biir kër sëriñ Saliou ni ki jàntu moo fa ci sëriñ Moutala Mbacké mu sëriñ Saliou Mbacké kon bis baa ngi noonu ku ñëw kër sëriñ Saliou daal dañu fa fekk ñu fas yéene ànd liggéey bi yendoo ko ba ngoon jot yàlla nañ ci am ngërëmal sëriñ Saliou Mbacké am ci ngërëmal Cheikh Ahmadou Mountakha wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.